ñu koy jox kàddu gi nag dañ koy daal di présenté mbooloo mi moom mi ngi tudd Serigne Saliou Mbacké ñu gën koo xam nag ci Serigne Saliou Kajoor nekk sët ci Serigne Ibrahima Mbacké Kajoor nekkoon rak ci Serigne Mamour Anta Sali Mbacké nga xamante ni wax nañ ne Serigne Touba su masaana wax sama baay ba Serigne Ibrahima Mbacké moom la ci jublu woon waaye su masaana wax sama sëriñ ba Serigne Mamour Anta Sali la ci jublu woon kon Serigne Ibrahima moomu mooy maamam te Ibrahima moomu nag moo jur waajuram di Serigne Mouhamadul Amin Jaxeer sëñ Mouhamadou Jaxeer moomu nag moo jur waajur wi ko meññ moom di bàyyi Serigne Mbacké Jaana waaw moom nag Serigne Mouhamadul Amin moomu moo nekkoon magu sëñ Abibu imam nga xamante ni boroom xam-xam boobu nga xamante ni moo jàngal ñu bari ci yoonu murit ak njabootu sëñ Tuubaa gi ñu bari moo leen jàngal ñu bari xam nañ ko nekkoon boroom xam-xam lool bu mag sax moom moo jur waajuram moom mii nag ba ma amee juróom benni at la ko waajuram jox Serigne Jili Mbacké mu Sëriñ Abdou Lahad ba ma amee juróom benni at mu dalal ko alxuraan moom Serigne Jili ba mu mokkal alxuraan ba bind ko daal koy tàmbali ci téere yi xam-xam yi nga xam ne ni mooy téere yi Sëñ Tuubaa yi comme di ko murid yëpp di defee mu jàng ci téere yooyu yëpp ba mu noppee nag ci la daa di dem fi nga xamante ni mooy di Murtani ci markasu takwinil ulama Muhammadul Hasan fa la daa di dem ngir yeggale xam-xamam ba mu fa kiyee nag ci foofu ca Murtani ci la daa di dillu si fii ci réew mi Serigne Jili Mbacké daal koy yebal ci daaraam ya nekk saate ngir moo taxawu donga ya fa nekk di leen jàngal ba mu nekkee ca daara ja di jàngal donga yi ab diir ci la daa di am ndigalal dem fi nga xamante mooy Maroc ngir eggale xam-xamam ak gëstoom ci diine ci la daa di nag géeju ci xam-xam yu bari ci funoon yi jàng téere yu bari nag yi nga xamante ni ay usul ak ulumu sar'iya yëpp ak mustalahul hadis ak yëpp xeetu xam-xam yoo xamante ni ab jullit dana ko xam fa la ko daal di fàggoo jàng ko ba mu kii nag daal di ñibbisi nag ci réew mi Serigne Jili teg ko ci wetam mu yor daara di jàngale waaye tamit di tarbiya foofu ca wetu Serigne Jili Mbacké mu Sëriñ Abdou Lahad Serigne Jili nag mu Sëriñ Abdou Lahad moo ko booleeg Sëriñ Abdul Karim mu Sëriñ Abdou Lahad ngir mu ñëw fii ci Géejawaay taxawu jumaa ji mu nekk imam ci jumaa ji nga xam te ne ni mooy jiite waxtu juróom yi waaye tamit saa buñ jullee ba noppi moom sëñ Saliou Kajoor mii dana jël 5 minutes ngir fàttali masala diine balaa jullikat yi di ñibbi loolu mi ngi ko def ci ndigalal Serigne Jili Mbacké ak sëñ Abdul Karim nga xamante ni moom la sëñ bi dénk lépp lu jëm ci waatu jumaa ji nga xam ne ngi taxawoo Touba rek la ñuy taxawoo fii waxtu julli yi julli Touba la ñuy julli fii xam-xam ni ñuy tërale xam-xam téere ya tamit lu lay jàngale fii kon ñu ngi koy dalal di ko ñaanal suñu borom yokk xam-xamam te yàgg fi loolu te wéral ko kon Serigne Saliou Mbacké ñu gën koo xam Serigne Saliou Kajoor bismillah taxaddam a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin sayidina wa maulana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdul Karim ibni Cheikh Abdul Ahad di ko ndokkeel ci bisu way juróom wu tedd wi di bisub Cheikh Abdoulahi Lahad Mbacké nga xam ne ci la feeñoon jamono ñoo ngi ko ciy ndokkeel bu baax a baax tey ñaan mu yàgg koo fekke lool te yàgg koo ànd ak taalibe yépp ci barkeb Serigne Touba di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci
jotaay bi yëpp ñoo ngi ci ziyaare ñëpp rek di ci ki ma ci gën a ràññee nag te xam naa ne moom sax xaw ma te ma xam ko mooy suñu Cheikh Awa Balla moom xam naa ko bu baax ndax mas nañuy jébbale ab daayira ke Sëñ Jili daayira tasawudu sixaar at mu jot man maay def waxtaan ma mas na ko fa fekk moom mi ba ma waxtaanee ba noppi mu def ca taxliq ba am solo loolu duma ko fàtte mukk xam naa booba la maa gën a nekk ndaw nag moo tax du ma fàttaliku waaye moom xam naa digganteem ak Sëñ Jili bu baax a baax di ko wax ne ñoo ngi koy ziyaare bu baax a baax tey rafetlu ak nekkam fii ci baas bi di nuyu kilifa yëpp mu mel ne sëñ bi sàkk woon na ci ñun ñu def benn waxtaan ci dundug Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Xaadimu Rasul mu mel ne it waxtu julli wi jege na xam naa buñ ko tàmbalee ba waxtu wi jot rek dañ koy daal di dagg foofu julli ji bu fekkee ne ñëwaat nañ te am ndigalul àggale su boobaa ñu mën koo àggale bu dee tamit waxtu wi dafa xat ñu yemale ko foofu rek fu suñ ndigal yem rek incha allah foofu la ñuy yem ki ñu waxtaane tey nag mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Xaadimu Rasul bokk ci nit yàlla yi nga xam ne dañ fay jaaroon dund ci kaw suuf dund gu sell gu set ba jóge fi ñu koy fàttaliku tey xam ngeen ne fàttaliku nitu yàlla boroom xam-xam dañuy wax ne nitu yàlla boo ko fàttalikoo day mel ne danga koo dundalaat kon ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad bokk na ci ñi nga xam ne waras na leen di fàttaliku ndax seenu dund am njariñ bu mu am njariñ ci kaw suuf ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa sax def na xasida goo xam ne xuqal bukaa wala ko tuddee ngir di ci jooy ay sang soo xam ne dañ fee nekkoon doon fi dund te jóge fi muy wane ne ñooñu yayoo na sax ñu fàttaliku leen jooy leen ndax aw nit lañ ñoo xam ne seen dund dafa amoon njariñ ci kaw suuf nit lañ ñoo xam ne buñ fi jógee asamaan yi ak suuf yi dañ leen di jooy ngir ñàkk guñ leen ñàkk ndax xam guñ xamoon am njariñ guñ amoon njariñ ci kaw suuf xuqal bukaa ala saadaati amwaati takkil araadi alayhim ka samawaati abki alayhim wa arju fi lbukaai gadan ridwaana man fihi xaabu bilxalaawaati yaa lahfa nafsi ala faqadi l akaabiri man xaabu li rabbin daxaahum lil xuluwaati kon am na ci ñoo xam ne seenu dund buñ fi demee ba nekkatuñ fi asamaan ak suuf yi dañ leen di jooy ngir am gun amoon njariñ ni nga xamee ne am na ci ñoo xam ne buñ fi jógee asamaan ak suuf yi duñ leen jooy ndax amuñu woon maanaam li tax suñu borom sàkk jàmm doomu aadama ngir mu dundal kaw suuf ñoom nekkuñu fi woon lool fa ma bakkat alayhim sama wal ardu wa ma kaanu munzarin Cheikh Abdoul Ahad nag fexe na ba bokk ci ñi nga xam ne yayoo nañu fàttaliku leen bésub tey mu bokk ci minal muminina rijalun sadaqu ma hahadullaha alayh fa minhum man qaday nahbahu minhum man yantaziru ma baddalu tabdila dafa am ci nit yàlla yi ñoo xam ne suñu borom nee na ñoom lañ dëxalante woon ak seen borom ba yàlla indi leen ci kaw suuf muy jaamu ko ba ñëwee ci loola lañ nekk dafa am ñoo xam ne dañoo safaanoog loolu ba ñëwee ci kaw suuf li leen fi indi woon muy jaamu seen borom nekkuñu ca woon moom Cheikh Abdoul Ahad nag bokk na ci ñi nga xam ne xamoon na li ko indi ci kaw suuf mu nekkoon ca te mooy jaamu suñu borom tabaraka wa taala alladina in makkannahum fi l ard aqaamu salata wa aatawu zakata wa amaru bil maarufi wa nahu anil munkari wa lillahi aqibatul umur ñi nga xam ne bu leen yàlla tegee ci kaw suuf ñu dundal ko ci jaamu ko ak tabax ay jàkka ak teg nit ñi ci yoonu njub di digle lu baax di tereelu ab safaan Cheikh Abdoul Ahad ci ñooñu la bokkoon kon nit koo gis rek gannaawam des na ko waxtaane benn mu nekk waxtaan wu rafet wa ilaa mu nekk waxtaan woo xam ne rafetul ni ko Ibnu Durayd waxe woon ne nit koo gis rek waxtaan lay doon gannaawam mu ne nag da nga fexee nekk waxtaan wu rafet sa gannaaw Cheikh Abdoul Ahad nag fexe na ba bokk ci ñi nga xam ne waxtaan wu rafet la am gannaawam léegi nag Cheikh Abdoul Ahad bu fekkee ne dañoo bëgg a jukki tuuti ci ak dundam mënta ñàkk ñu leeral lenn ci cosaanam maanaam ndax lépp loo gis am na lu ko sabab lépp loo gis am na lu ko sabab waaye nit ki xam fa mu bàyyi ko ak ña ko meññ dana tax mbaax ga nekk ci moom wala njub ga wala ragal yàlla ga da nga xam lan moo ko waral ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu woon na ngeen wattandiku maanaam gàncax gu sax ci sën loolu mooy bu dee da ngay tànn soxna xoolal ka ngay tànn kum doon
ndax bu fekkee ne da ngaa tànn soxna soo xam ne waroo koo tànn doom yi ciy juddoo mën nañoo mel noo xam ne du la neex waaye bokk na ci liy tax nit ki am doom yu baax mooy mu tànne ko fa mu ko war a tànne Cheikh Abdoul Ahad nag ñaari way juróom ñëpp xam nañ leen Cheikh Ahmadou Bamba ibnu Xaadimu Rasul mooy way juróom bu góor way juróom bu jigéen mooy soxna Mariama Jaxate soxna Mariama Jaxate ci ñi sëriñ bi dëkkoo woon la ci waa Barsàq moom njëreem la nekkoon ndax soxna yi sëriñ bi am na ci ñoo xam ne nekk nañ njëreem ba mu yàgg ñu jóge fa dem ndaam am na ci ñoo xam ne nekk nañ njëreem ba mu yàgg ñu jóge fa dem xuru Mbàkke waaye soxna Mariama Jaxate bokk na ci ñi nga xam ne mësta génn njëreem naka jekk njëreem la féete woon yàlla dogal nag mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo gàtt aw fan lool ndax guddut fan ndax ñaari bant rek la am ci kaw suuf te Cheikh Ahmadou Bamba la ko amal te mooy Serigne Abdoul Ahad Mbacke ak Serigne Souhaïbou Mbacke ibnu Khadimu Rasul kon ku gàtt aw fan la bokk ci ñi Serigne bi dëkkoo woon bokk na ci li ñuy nettali ci moom ci ay ngëneelam mooy bi nga xamee ne Serigne bi dëkkoo na ko mas na koo jox koddaay ni nga xamee ne ku nekk boo amee sa soxna koddaayam yow la war ba mu ko joxee moom daf koo delloowaat daa di wane ne moom dañ koo joxe addiya mu ñëw fi fa séeni fee nekkinu ko ñu moom kon lii ñu ko jox yooyu kon joxaat na ko sëñ bi addiya loolu bokk na ci li ko may lépp lu mu am gannaaw dogalub suñu borom tabaaraka wa taala gannaaw loolu nag ci la ko tawat dal yoo xam ne moo ko génne àdduna tawat jooju nga xam ne moo ñëwoon njaareem am soj la woon ci la soxna soosu làqoo njëkk muy làqu sax suñu am sëtu jaxate ñëw na ba ci sëriñ bi ne ko man dey di ko xamal ne ko soxna Mariama dafa tawat sëñ bi ne ko demal nga xoolal ma ko ba xam ba mu demee ñëwaat sëñ bi ne ko noo ko fekkee mu ne ko tawat ji xaw naa metti lool de mu ne ko kon demal nga toog fa moom ba xam lu yàlla di dogal sëñ am sëtu ne ko man de daa am lu ma ci géntoon sax sëñ bi ne ko loo gént mu ne ko damaa gént riir mu mag jóge ci kaw asamaan jëm si ci kaw suuf ñu ne ci sa jëmb ji li jëm si yow lay jël si bi nga xamee ne loolu am na ma gis la nga taxaw fa nga taxaw ma jékki-jékki gis loo xam ne dafa ñëw ñoddi la ba mu la ñoddee nag ka ma gis ma teg ko fa mooy soxna Mariama Jaxate ba loolu dalee ci kawam làkk ko di gis sëñ bi ne ko yow day gisoo waaye dañ laa woon na ko kon demal nga toog fa moom ba yàlla dogale si ñoom sa toog fa moom ba soxna si wàcc ab liggéey ca kanamam wax nañ ne sëñ Amsatu dafa yuuxu daal di mbëkk permis ba wax nañ ne bi mu mbëkkee sàkket yi maanaam bopp bi daa génn ci bitti yaram wa des ci biir sëñ bu mag bi bi mu ñëwee na ko Xamsatu ma lii lu maam lu waral lii mu ne ko Mbàkke di lii dafa mett lool mu ne ko fii ma taxaw tembe suñ borom xamal ne ma ne dugg na ci innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maqhadi sidqin inda malikin muqtadirin suñ borom dafa wax ne alquran nee na wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubxasun ñi faatu ñëpp ñoo nga ca barzax suñ tubaa ne ko kii nag suñ borom xamal na ma ne moom du jaari barsax moom àjjana lay dugg direct ba mu ko waxee loolu de na ko Xamsatu mu ne ko mu ne ko naka nag bu fekkoon ne man mii maa war a dem nag mu ne ko loolu koy Mbàkke dara jëru ko mu ne ko sama borom xamaloon na ma nag ne su ma demul moom dina dem su ma demut moom dina dem kon dem gi mu dem sama borom tabaaraka wa taala moom moo ko namm loolu bokk na ci li sëriñ bi seede woon ci moom bam làqoo sëñ bi daan ne nañ ko yóbbu Tuubaa daan na bu ngeen demee na ko sëñ Muudu na ko Muhammadul Moustapha taxaw daan na ndax moom moo way juru Muhammadul Moustapha seeni mbir dafa dëpp mooy soxna Aminata Lo daa di wax ne ñoom ñaar day ñooy ñaar ñoo xam ne bu ma leen dëkkoo wutoon it fu ñu mën a dem di fa ku leen mën a denc seenu njaboot dana siiw te danañ leen xam daan na bu doon ci pël ga sax danañ dégg jaar ga di wane ne kon ñoom yàlla ci boppam moo leen tànn kon kooku mooy soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne mooy wayjuru sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ Souhaïbou Mbacke ibnu Xaadim Rasul soxna Mariama moomu nag wayjuram bu góor moo tudd sëriñ Muudu Asta Jaxate sëriñ Muudu Asta Jaxate am mbaakol la bokk na ci li ñuy nettali ci moom ñu ne nit la woon ku ragal yàlla suñu borom tabaaraka wa taala doonu nit ku sàmm lool wax nañ ne lim daan dunde yépp ci ab toolam la daan ñore lim daan dunde yépp ci ab toolam la daan ñore daawul tukki daawul sàmm daawul commerce moom bay rek la daan dunde wax nañ ne laax bi mu daan togg ci këram sax ci faay liñ cey def fi mu toll ni ci ab toolam la daan bàyyi ko ngir sàmm goo xam ne sàmm woon na ko
lim daan soppandiku ji ci wàllum jëflante ci wàllum àdduna ci wàllum jënd dara lépp xaalis bi nga xam ne moom la bay ci am mbayam ba mu leew ko ca la daan jëndee lépp loo xam ne ci lay jëfandikoo daawul leb daawul tayle daawul jaxasoo ak buurub àdduna daawul jaxasoo ak buurub àdduna wax nañ ne ku raglu la woon nag ku bëri woon aw tàngoor lool waaye tamit noonu la sàmmoo woon noonu la ragale woon suñu borom tabaaraka wa taala ba tax wax nañ ne ña fekk woon jamono nee nañ néewoon na lool ci jamono jooju ñu gis ku mel ne moom ci ak ragal yàlla akuk sàmm kon kooku mooy wajur soxna Mariama Jaxate di maam ci Cheikh Abdoulahi Lahat Mbakke ibnu Xaadimu Rasul kon loolu di wane ne kon moom ci boppam mbaax gii nga xam ne moo nekk ci moom dafa bàyyi koo fu sori doog a agsi ci moom ndax nit ki ay waajuram bu ñu baaxee rek mbaax da koy yomb wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi wallati xabusa la yaxruju illa nakida lu baax suñ borom nee na lu baax bu dee ab tool laa la ko mën a misaalil bu dee tool ba suuf sa dafa nangu boo fa jiwee dara day nangu waaye heure boo jiwee sa mbay ci suuf su nanguwut wala suuf soo xam ne dafa yàqu su boobaa xamal ne dafay juddoo du la doon lu la neex kon Cheikh Abdou Lahad ni mel nii warul bett kenn ci ak mbaax loolu ku amee may leen nag ci sëriñ moom sëriñ Muudu Assa Jaxate ndax wax nañ ne bi sëriñ Tuubaa nekkee ci Tuubaa ci ñetteelu atam jàpp ñeenteelu at sëriñ Muudu Assa Jaxate ñëw na fa seet si ko ba mu koy seet si ci la indaale sëriñ Xamsatu Jaxate booba ànd naag moom booba tu tànk la waaye ba muy ñëw indaale na ko ba mu ñëwee sëñ bi na ko man de damay waajal ab tukki mu ne ko xanaa mooy màkk gi ma dégg mu ne ko déedéet beneen xeetu tukki la bokkul ak bii loolu ca la jëlee sëriñ Xamsatu nag jébbal ko sëñ bi na ko kii jébbal naa la ko njébbal goo xam ne damaa bëgg nga xam ne ak doonante sax doxatul sama diggante ak moom dama la ko jébbal mu nekk sama cër ci yow lenn rek laa bëgg ci moom mooy bu ëllëg yowmal xiyaamee foo jóg mu topp ci sa ginnaaw loolu waral ma jox la ko jox gu dappetul goo xam ne moom la ko joxoon ba tax na tamit suñu Xamsatu xam ngeen ne loolu moom la pratiqué ndax bi fi way juróom jógee ban koy miraas suñu Xamsatu amut ca ndono la ndax ban ko ci joxee dana man sama waajur damaa jébbaloon Sëriñ Tuubaa jébbal goo xam ne ak doonante doxul sama diggante ak moom moo tax li ngeen di tuddee miraas sama diggante ak moom loolu bàyyee naa leen ko kon di dëggal jox gi nga xam ne baayam joxoon na ko sëriñ bi jox gu mat sëkk bi nga xamee ne tamit sëriñ bi nekk na jóge na ci tukkib géej gi ba dem ci yéen Jolof diir bu mu fa nekk yépp Sëriñ Xamsatu moo daan fóot yéree sëriñ bi lépp lu sëñ bi mas a xéewloo ci aw ñam ca yéen Jolof Sëriñ Xamsatoo ko togg gàtt bu nu fa mas a defar Sëriñ Xamsatu moo ko defar wala mu jox ko ku ñuy wax mët laam mu defar ko kenn daawu ko gis tamit lu dul waxtu julli bu sëñ bi di génnaale ko waaye lu dul loolu doo ko gis ndax day fatu ak moom bi sëñ bi nekkee gànnaar tamit xam ngeen ne lépp lu sëñ bi bindoon Sëriñ Xamsatu la ko jox mu sotti ko yaxal ko wérdul manquus wii bi ko suñu borom tabaaraka wa taala di dël
waaw kon ñoo ngi doon wax ci sëriñ Modou Asta Diakhaté mi nga xam ne mooy maami Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Xaadimu Rasul ma wax ne bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na ci tukkib géej gi ba ñëw gànnaar bokk na ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko sëñ bi moom sëñ Modou Asta Diakhaté wax nañ ne daana defar li ñuy tuddee baraay jël sëb ñi daal di koy togg ba mu xaay mu jël ko weer ko mook cere ji ba mu wow mu def ko ci ay saaku yóbbu ko gànnaar nga xam ne bu ñu demee taalibe yi dañuy tàngal ndox rek def ko ci waaye wax nañ ne bu masaana tàngal ndax def ko ci daanaka tuutee koy too di maam tuuti moo koy tee doon cere ju ànd ko ñeex loolu def na ko diir bu yàgg daan ko jox sëriñ bi addiya moom sëriñ Modou Asta Diakhaté njëkk muy dem ci géej gi tamit la jébbaloon ni ma ko waxee woon léegi la jébbaloon suñu xam sutu sëriñ bi gannaaw géej gi nag bi sëñ bi ñëwee njaareem ci la daanu jëli nag jël njabootam gépp jébbal ko sëñ Mbàkke Jaxate ñoom sëriñ Abdourahman sëñ Alsaan ñoom ñëpp sëñ Tuubaa moo leen yar moo leen jàngal bu dee ñu góor ñi bu dee njabootam bu jigéen gi ñëpp sëñ bi moo leen dëkkoo woon tàmbalee ko ci soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne mooy wajuru sëñ Abdou Lahat ak suñu Suhaybu ak soxna Faati Jaxate mi nga xam ne mooy wajuru sëriñ Saalihu ak maanaam soxna Aïchatu Jaxate sëñ bi dencoon na ko te doomu sëñ Modou Asta Diakhaté la moom am na ak sëñ bi benn bant ñu ko daan tudde sëñ Abdul Baaqi dafa teel a làqu ñett ñooñu ñëpp ay doomi sëñ Modou Asta Diakhaté lañ te sëñ bi moo leen dëkkoo woon doomam yëpp moo leen yar sëñ am sot nag moo ci gën a siiw moom lañ ci gën a xam waaye sëñ Mbàkke Jaxate ci la bokkoon ak sëñ Abdourahman kon loolu lépp di wane cër boo xam ne amoon na ko ci sëriñ bi moom sëriñ Modou Asta Diakhaté njëkk sëriñ bi di dem ci géej gi joxoon na ko fukki naari góor ak ñaar ci ay fas bi mu demee ci géej gi ba ñëwaat mu joxaat ko juróom-ñaari naari góor waaye wax nañ ne addiya jooju bi mu ñëwee ba ko waxee sëñ bi ne ko sëñ Modou Asta Diakhaté de yónnee na fi ay addiyaam sëñ bi dane ay jëf la wala ay wax ñu ne ko ay jëf la mu ne kon naa ñëw ba ma gis ko ba nu indee fas yi ba ca kanamam mu ne moom day njëkk may dem ci géej gi joxoon na ma fukki naari góor ak ñaar tey jii mu joxaat ma juróom-ñaar daan na waaye li njëkk ci liñ koy defal ci addiyee tayam ji mooy képp ku ñuy tudd di ko tudd moom suñu Modou Asta bu ñu demee ba ca kanam tuuti képp ku ñuy tudd di ko tudd ay sëtam moom mii fon dajeeg ñooñee nga xam ne moom lañ daan tudd di ko tudd ay sëtam ñooy féete woo toog ci kaw ñooñu féete woo toog ci suuf te ñooñu loolu ko xam sëñ Abdou Lahat ak sëñ Saaliwu ak sëñ Suhaybu bu yaakaar naa loolu da nga xam ne loolu sëñ Tuubaa waxoon lu leer la muy lu feeñ loolu bokk na ci ay mayam bu dee sëñ am sot nag junj naa léegi mbiram nijaay sëñ Abdou Lahat la moom sëñ Tuubaa da koo nekkloo woon Tuubaa na ko dama bëgg nga dem nekk ca dëkk ba te bul ko génn bul génn di wuti dara loola fa fekk nag nga xam ne sa wërsëg la waaw loola fa fekk nga xam ne wërsëg la diir ba mu fa nekk tamit mësta génn Tuubaa lu dul ne heure bu fa génnee sëñ mag bi moo ko woolu njaareem benn yoon la ko génn te mooy bi waajuram bu góor làqoo mu dem ca sarax sa te ba mu demee yenduwut benn yoon boobu lu ma sa génn Tuubaa lu bokkul ak maanaam sëñ bi woolu ko bokkoon na ci ay jagleem moom suñ am satu ma daana gis sëriñ bi te boobu sëñ bi làqoo na ci saahir loolu ñu baree bari ci yoonu murit ku ci mel ni que sëñ Modou Xéeri Jaxate mu suñu am satu da koy nettali lu baree bari naan suñu am satu daana toog soxna muslim bam yàgg mën na ko tànk bi day sa tànku baay la kon gis gi mu daan gis sëriñ bi te fekk boobu sëriñ bi gën làqoo na ci saahir loolu bokk na ci ay mayam moom sëriñ am satu Jaxate ni ma ko waxee gànnaar ga tamit ba nga xamee ne suñu borom dig na sëriñ bi weddul maaxuus nee nañ suñu am sot la ko njëkk a wax ne ko sama borom day dig na ma loo xam ne war nga maa ñaanal ba ma jot ca ndax bu ma ca jotee seen njariñ lay doon ba mu ca jotee tamit suñu am sot moo ko njëkk a sotti moo ko njëkk a yaxal moo ko njëkk a bind daana wax tamit ne sëñ bi lim bind gànnaar yëpp lu ci waaye gis xamal ne gisoo mbindum sëriñ bi sama mbind nga gis ndax sëñ bi lu mës a bind day ñëw jox ko mu sotti ko sëñ bi jënd lem bindal boppam def ko na ko soob kon loolu bokk na ci li ko may li nga xam ne moom la amoon xutba yi sëñ bi daan bind gànnaar tamit yëpp sëñ am sutu moo ko daan sotti di ko yaxalaat kon fa mu féete woon sëñ bi loolu moom lu leer nañ la jëneen ni yaayam ci topp mooy sëñ Mbàkke Jaxate sëñ Mbàkke Jaxate xam ngeen ne moo daan wat sëriñ Tuubaa sëñ bu masaana bëgg a watu sëñ Mbàkke Jaxate moo ko daan wat moom la sëñ Tuubaa waxoon ne lépp lu ngeen gis mu yor ko xam leen ne maa ko jox daana ko wax ne ko Mbàkke Jaxate
may naa la ci sama bopp fu ma nekk man nga ma faa fekk soo ma soxlaa moo xam da ngay bët moo xam da ngay ñaaj moo xam da ngay wat ndax yow li ma lay soxla daa bari ndax dañuy wax ne sëñ bi bokk na ci aw doxinam xam naa mën nañu yem waaw. waaw kon xam naa dañuy waajal waxtu wi su ko defee buñ jullee ba noppi daal di ñëw eggale waxtaan bi ndax bu imaam waxtaanee ba pare bëgg nañ ñu ñëw ci parrain bi nga xam te ni sëñ bi moom la ñu fàttali ko ci bis mooy sëñ Modou Mamour Niang te bëgg nañ jox kàddu ku mel ni sëñ Cheikh Awa Balla Gueye wala sëñ Ousmane Gueye wala mbooloo mi imaam su ko defee ñu indi seeni seede ci parrain bi ci sëñ Modou Mamour Niang balaa al oustaz Mor Niang di ci ñëw kon incha allah ñu waajal waxtu wi daal di julli incha allah.